bu ñëwee ci diggam ak xidma mooy liggéey bi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne loolu def na ci loo xam ni monsieur Futa gis ko ci àgg Sëñ Tuubaa dana wax ne liggéeyal yonent bi loolu mooy diineem diini yi xidmatu nabil maqbuli xidma boobu itam pëstéefum Sëñ Tuubaa moom la mooy li jafee gis ci keneen ku may moom gis nga xidma bi mu doon liggéeyal yonent bi dana wax ne xidma bi dafa jeexal ay xalaatam dafa du ma jaxasoog jëmmam nga xam ne léppam mooy maase di liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gis nga ca muqaddamaat yu bajjilu kullakal yawma ma axadi nga xam ne léppam mooy maase di màggal léppi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam taabu fikri wa intidaamu kalimi fi xidmatil muxtaari faxri qalami waaye nag liggéey bi mu doon liggéeyal yonente bi wax na ne lenn kese moo taxoon mu koy liggéeyal maanaam dëkku ci woon leneen lu may ne bëgg gum bëgg yonente bi ci lu dul benn intérêt itam mooy li ñuy xubbu daat daani li ixdaami nabi xubbu daatihi ni mu ko doon liggéey itam liggéeyale itam wax na ne ci mel na ne ci ñeenti anam la woon benn bi mooy dund diine ji ak tasaare diine ji ak tagg yonente bi ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñeenti anam yi ci la doon liggéeyale yonente bi sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa bu ñuy wax ab sunni yu moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mooy ki gën a dëppook sunna moom ndax moom yitteem jenn la woon xam la yonente ba nekkoon ak lam daa def mu di ko defee na ko yonente bi doon defee moo tax bu ñu la laajee sunna moom jàppal mooy li Sëñ Tuubaa doon def rek loolu mooy sunna si gën a leer moom danaa wax ne laysat liya al yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika moom daa amul jeneen yitte moom ju may bëgg a xam la yonente ba nekkoon ak lam doon def nam ko doon defee mu di ko defee noone ma alladi qafuhu suxli wa xaajaati ne mooy sama yitte mooy sama aajo itam moo tax loolu dox na ci loo xam ne bu ñu ci duggoon doyoon na waxtaan waaye ni mu doon liggéeyal yonente bi itam ci tasaare diineem itam diine ji liggéey na ci liggéey bu rëy la sëñ Moussa ko wax ne te taal na ci réew mi taal bu dul fay ci duniya ku ne xam na ne ca njëlbeen moom moo doon jàngaleel boppam waaye dafa mujj samp ay daara am ñu koy ñoo xam da leen féetale jàngaleem alxuraan ak ñu mu féetale jàngaleem xam-xam ku jàng alxuraan jàng xam-xam ba noppi nag mu dugal la ci daalee tërbiyal la boppam ginnaaw bi itam mu sàkk ñoo xam ne ñooy tërbiya murit yi ndax dafa wax ne diine lislaam da ko fekk mu tumuranke dem ba nar a nëbb ba kenn xamatut lan mooy diine ji dëgg-dëgg moo tax mu yeesalaat hada wa innama alayhi almuqtafa li kathrati aljahli ala nnaasi ixtafa ci la wax ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda ilahi wa bihi nu jaddidu loolu it def na ci liggéey bu rëy mujj gi itam mu samp ay daara ni ma ko waxee ñii di jàngale alquran ku mel ne sëñ Daam Abdurahmaan Lo ñii jàngale xam-xam ku mel ne borom Daarul Muxti ak sëñ Mbakke Buso ak sëñ Mamoor Jaara ak sëñ Mat Lamin Gay Jëmmooy sëñ Mat Dem ñoom ñëpp sëñ bi la doon jàngale loo xam-xam moom nag mu féetewoo di leen taalifal la ñuy jàng diine jëpp ci tawxiid ak ci fiq ak tasawuf xam nga diine daa bari ay wuute bari déggin bari ay ngir waaye lu ci ne mu seet la ca wér te yonente ba nekkoon ca mu bindal nu ko ba mu leer joxe ko nu koy jàng bu dee ci tawxiid taalif na ci lu bari mawaahibul quddus faydul ghaniyil mughni jazbatu shighar ak yeneen ak yeneen ak yeneen bu dee fiq noonu al jawharu nafis ak nahjul xaqiqa ak tasawur shighar ak yeneen bu dee tasawuf masalikul jinaan ak mulayinu sudóor ak munawwiru sudóor ak magaaliqu niraan ak yeneen ak yeneen defal ñu itam ay tomb maanaam mag ñi nga xam dañoo ñëwoon ci moom te weesu jàng da leen daa tombal tomb yooyu itam moo fi des muy wasaaya yi nga xam ne moom la Cheikh Abdou Lahad mool ak
yi diwaanu silkul jawahir yooyu ay dénkaane nga ca ay tomb yoo xam ni ay xikam la feese boole koog itam jàngale yoonu ak taalibe ci boom te mu mel ne Nahju Qadaa'il Haaj di ci jàngale teggi ni murid yi xadiisu yónnente bi sax bind na ci ab 40 xadiisan ba ci làkk wi nga xam ne moom mooy al-lugha al-arabiyya bind na ci lu mel ne saadatu tulaab mi ngoog loolu lépp nag dane da koo def ngir liggéeyale ko yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee tagg yónnente bi nag moom ku ne xam ne lim ci def moom it lu jafee gis la diiwaan yi ngeen xam rek diiwaanul amdaaxi nabawiya diiwaanu salawaat yi diiwaanu saadatu tulaab boobu moo waxoon diiwaanu fuyoodaat rabbaaniya fuyoodaat ñaar la bokkut ak diiwaanul fulkul mashxuum bokkut ak diiwaanul quraaniya nga xam ne ay yi ñu tënke yi ñu tënke ay alquraan yi moom la jotee ak diiwaan boo xam ne gayrul muqayyada bil ayatil quraaniya diiwaan yooyu sëñ bi li ci ne ci ay xasiida ak ay bayit mësee futa xam jëmm ju ko wax ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ci sunu borom gën jaa néew juróomi téeméeri junniy bayit bokk juróomi téeméeri junniy bayit xaaju million ndax million bi am nañ jàpp ne mat na million yi bayit waaye am nañu sikk sàkkat yi nga xam ne moom lu ne dañ cee jéem a sikk sàkk donte nag nun murid yi noo war a bindaat xasida yëpp ba xam tolluwaayu bayit yi waaye bu matul million yi bayit tam juróomi téeméeri junniy bayit moom mat na ko ndax bi seet nga gis xasida gu bees boobu mës a gis loolu lépp nag mu bind ko te yàlla jekkuloo ko làkk wi nag Sëñ Tuubaa ni muy waxee al-lugha al-arabiyya amul kenn ku ko ci fekk moom ci moom xamoon na ne moom sax nag li muy wax moom neex na waaye dafa ne wax ju neex jooju kenn rek moo ko yeyoo muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jamilu madhi li jamilin abhaja salla alayhi xayru baaqin bahaja jëmm ju sell ju taaru joojee kese muy rasulullahi kese moo yeyoo nag may wax ci moom daa jàpp ne sax tagg keneen ku may rasulullahi ku ko def rek saw tagg réer na la ñàkk nga say wax daa sanaaun lam yakun madhan nabi is lam yakun li gayrihi min manqabi waaye tagg gi mu doon tagg yonente bi li ci yéeme mooy léeg-léeg day wax ne sama jëmm ji mbooleem jëmm jëppay maase di taggaloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yamdaxuhu kulli kama alaahu tagg rasulullahi sax bor la ko defoon moom at mi da ko séddale woon juróom benn weer yi day tagg yonente bi juróom benn weer yi muy julli ci moom waaye diirub ak nekkam ci kaw suuf muy tagg yonente bi loolu dane woon bor laa ko jàppe am daxuhu bin nasri wan nidaami maa dumtu qaadiran ala al kalaami li feeg maa ngi mën a wax di ko def dara wax sax ne mooy samay wax am na léeg-léeg nga gis mu ne mooy sama mazhab wal madxu saara daydani wa mazhabi léeg-léeg mu ne mooy sama sariya mooy samay aada itam ma alladi matahu shar'i wa aadaati léeg-léeg mu ne maanaam jëmmi tagg yi mi tagg it da ci du rax dara lu ca bokkut xasida yu njëkk ya dangay gis ñu ci wax ay gent ak ay yu kenn xamul di ko tàmbalee waaye moom yooyu dafa wax ne yooyu moom du ma ko dugal mukk ci tagg yi may tagg rasulullah sallallahu alayhi wasallam ghayyabtu anzami an il fuduli al yawma lillahi wa li rasuli ghayyabtu anzami an il taghazuli bi dimanin li mathi xayri mursali lim ko taggit ni ma ko waxee léegi xamuñu ko ca àgg waaye teewul mu xeeb ko itam di wax ne lakin ajaztu amal tamastu wa ma madaxtu kan nubalaay gaara midaadi xaara fuaadi an mati haadi lil budalaay nga xam ne moom nee na lott naa ci mën a tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg dëggi tagg ànd ak lim def lim ko tagg lépp